am nañ bëgg kontaan ndax xam nañ ni lépp muy équipe nationale bu Sénégal yàlla dogal na dem nañ 8e de finale dañ koy santé yàlla bu baax di wax alhamdulilah di wax ni yal na ci yeneen ndam tomp ba final ba coupe bi ñëw fii Sénégal ndax mën nañ ko ndax ay joueurs ñooy football te joueurs yi football am nañ joueurs yi am compétence waaw gis nañ ni nag dem match démb bi gis nañ classement bi baax na surtout milieu terrain bi mais nag ñun Sénégal yëpp ñu doon wax Pathé Ciss Saliou Ciss daa war a dem waaye tey gis nañ ci Ismaïla Jacob mi ngi def liggéey bu mucc ayib ba Pathé Ciss manqué wuñu loolu lépp tamit kon niñ ko doon waxee rek équipe nationale moom ku wane sa bopp rek da ngaa war a dem ndax kenn moomu ko gis nañ ne Aliou Cissé démb kontaan na ba tur ay rango ci xelam dem na si Pape Bouba Diop comme ni ko Sénégal yëpp defee waaw ndax affaire bi dafa neex en même temps tamit dafa daw yaram ndax Pape Bouba Diop meilleur buteur d'histoire du coupe du monde mooy meilleur buteur du Sénégal si histoire coupe du monde instant yi moo si ëppale bii ñu ngi koy ñaanal yàlla yeesal yërmandeem sa xel bu demee ci moom rek xal war na tooy mais gis nañ hommage bi ñu ko rendre démb nice na trop waaw gis nañ tamit suñu kii population bi bu Sénégal gagné ni ñuy manifester neex na trop waaye bu mu ëpp nag bu ëpp bañ jaral ñi ciy gaañ wala ñi ciy gaañi ndax dafa neex trop dañ ko feete bëggee mais buñ jël ay oto di drapé wala ay moto parce que mën na nekk jëyee joo xam ne si duñ xam fu ñu koy waxee waaw dem moom kontaan nañ bu baax di ñaan match boo passé na da nga koy fàtte jëlaat match parce que match yëpp final la te boo gañewul champion doo nekk champion Angleterre mënuñu dàqu ñoo football waaw amul coupe ba mu jëlul ñun jël nañ coupe d'Afrique waaw Angleterre yaakaar naa musul jël mondial waaw ko tamit ak kon nag mën nañ koo dóor jël coupe du monde bi dem suñu yoon mu nekkoon seen taxaw sel di am mbégte bu baax a baax jërë ngeen jëf